la seen number one di Bawal waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi Maam Mor ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare sëñ Modou Mbend yàdd mi it di siyaare madame Fall mi nga xam ne moo jógee Sénélec ak équipe bi mu àndal ñëpp di siyaare jili mi nga xamante ni ñoo doon wàllum liggéey bi ak équipe bi mu àndal ñëpp di jiital maalaw ci liggéey boobu di yëkkati kàddu yoo xëy kàddoo cant la rek yoo xamante ni ginnaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi sant seexul xaddiim mu ngi santit bu baax liggéey bi nga xamante tey teraangaay dëkk bii di Daaru Njaay kër Maam Fatim la ak njaakaan gi nga xamante ni tey jii teraanga ji yàlla dogal na ko tey jii di ñaanal bu baax nag sëñ Moustapha Lakram saa borom gën ko fee yàggal te ànd ko wéram ndax kilifa la goo xamante ni taalibe bu sa rongo bu amee bu sa bët xonq rek saa soo jaxasoo ak moom rek yàlla dogal loola yàlla sottal ko kon ñu ngi ñaan yàlla jotaayam bi yàgg lool te barke Sëriñ Tuubaa Kura Daaru Njaay kër Maam Fatim bi jéego yim ci dox ci ndawal dëkk bi nga xamante mooy Daawda Jóob ànd ko sëñ Muudu Mbedd yàdd mi ban ko commencé depuis 2020 ñetti at yi ci ginnaaw yëpp darompu ma ci yéeg na ci guddi dox na ci bëccëg fu ne it fekk nañ fa sëriñ bi fu ne yebal na leen fa fu ne it dox na cee jëm ci courant bi pour mu di am tey jii ko sëñ Moustapha Lakram fi ñuy tàmbalee di ko sant fa ne di jeexale di ko sant di ñaaxit nag bu baax Daawda ak sëñ Muudu mi dëkk li ñuy wax développement ci ay ndaw lay nekk ndax bëgg sab gox kon su warante ji niy woote pour l'instant nii maanaam dafa am solo ci doomu aadama ndax tey soo nekkoon Dakar di yëngu foofa yaa nga fa nekk yaa nga yor kër lépp am na fa waaye nag teg nécessité doomu aadama bokk na ci dëkk yu mel nii am courant tey jii dëkk su xasee am courant am ndox foog naa ne amul leen lu ni taamooti ca taax ya kon bésu tey bii lamp yi tàkk ci dëkk bii ëllëg ñu barasle ay ventilo ay clim frigo yi di sedd loolu lépp it yal na yàlla gën a leerale sa mbir noonu sëñ Moustapha Lakram saawaram gën ko yàggal lool te ànd ko wér li jar a sant yàlla dafa bari lool ba ngay dox di jéego ci courant bi wax naa la ko nee naa la ko metti na lool waaye su noppee it lu ne mën nga ko caa dégg waaye la la tax a jóg yoo xam nga ko doo politicien dangaa jóg ngir luy taaral sa dëkk bee ñaar rek dafa ñëw ci jataay bi tey yoo xamante ni dafa ma dolliwaat lu bari te xam ne nit dox jéego yi muy dox rek war na koy góorgóorlu sa dox mooy lu jëm ci loo xamante ni askan wee ko soxla ndax mbirum courant dëgg la collectivités territoriales yi maanaam diggante maire yi am na sañ-sañ dox demande nangam waaye courant du loo xamante ni lu bokk ci lu maire di def la ci bilseem wala lu muy loo xamante ni maanaam alalam la maire it suñ ko yebalee ci commune lan ko yebal mooy askan wi comme ni ko Abdou Aziz waxee it maanaam jaamu soxlaay askan wi moo ko tax a jóg te it bépp ndaw commune bi su doxee dem ca loolee ci toolu maire ba di ca liggéey maire ba it jaajëfal kooku rek lan war a def ak i nitam ndax it nit ku la gontal ci sab tool wala mu xëyal la ci jaajëf rek nga ko war a wax kon sëñ Moustapha Lakram lii mu def tam jaare ci jaajëf jim la war a wax ñun ñi jaajëf rek lañ ci war a tegit kon sëñ Mamor sa jotaay bi kàddu yi dégg nañ ko ndawit dara jaay ko yónni la yor doon teyit ñun ay morit lan jotaay bi gis naa ci yu bari loo xëy neexuma ci sa comportement nit ñi ak yow ndax it tey danoo war a xam ne doonte su at yi bareek su bariwut tamit tey fii yaa fi représenté Seexu Xaddim te ñun suñ Seexu Xaddim rek lañ gëm kon yëfa am ci ñàkku taalibe yooyu yëpp man maa ngi lay koy jéggulu di ko jéggulu sëriñ bi ndax it loolu warut tey gënalu ma tey gis naa ci yu bari yoo xamante ni neexuma waaye nag doomu aadama fu mu daje rek da nga gis ñu mat gis ñoo xamante ni yàlla dogal na seen xel amul am na foo xëy àggu fa te yoon sax àdduna it noonu la mel ñëpp mënuñoo bokk mat kon li ci jar a sant mooy jiliin yi nga xamante ni tey jii ñoo yore woon liggéey bi mboolem fi ñu jaar ba courant bi amul fu ñu fa mas a dem muy chef de village ba wala xale ba gën a ndaw wax na ne jëkk séq na noog yow loo xamante ni waruñu ko séq yow lu mel ni comme kàddu yi nga fi gis tey ñoom ñii fi ñëwoon yor ko ba dagg garab yeeg lépp ba mu jàll mosuñu fay weranteeg nit toujours liggéey bi bëgg gin ko bëggoon
man dama cee xaman dara ndax dañ ci doon jokkoo lu bari man ak ñoom tey daanaka suñ ma wiire woon dañuy ñëw daara ja fekk ma fa kon wallahi la sim su dama la ko waxoon keroog ba ngeen di tàggutoo ba réceptionné bay dem la ma la waxoon rek laa lay doon lay wax gën a la góorgóorlu taalib sëriñ bi nga doon te doon a morit te doon a Baay Faal xam nañ ko waaye nag liggéey boo mën di liggéey gëm sam réew bëgg sa bopp da ci am solo te xam na ne loolu mu ngi ci yow xale yi nga àndal wax naa la ko nee naa leen am ngeen chance bu baax ndax it ni su la jiitee te doon jiit loo xëy dafa jub te bëgg lu baax te bëgg nguura gis naa yu bëree bëri des fois mu doon lu mu war a def waaye day xool leen yebal leen ca ngeen di ko def mu taxaw di leen sipiti loolu moo di njàng métier ak xam-xam te laabir gi nga ci laabir gis naa ko kon yàlla na la yàlla gën a jàppale sama xol sedd na lool sëñ Mour Mbenda li may wax nag taalibe borom Daaru Musti moom lu mën a xew wërta ragal wërta yox-yoxi ndax it nag Seexul Xaddim bay ko yàlla dogalee tukki bii ba ci 18 safar ji ñuy waajal ba ko yàlla du joxe yónnit boobu maam Cerno la jëkk yónni mu dem ci borom Dar mu dem ci sëñ bi dooru ñëwaat sëñ bi dooru jóge Mbàkke Bari dem kon loolu it sant nañ ci yàlla bu baax a baax ci discours bi ragal péete nee na kii day xañib cër tey sa digganteeg daaw da sëñ Moustapha Lakram li mu la wax nekk lu fi commune Caxaar nekk lu fi département Bambey nekk lu fi région Diourbel sénégalais yi la fi nekkal ummu islam bépp la fi nekkal ndax lii muy dox ci ñun murid yi ni moom lay doxee ci yeneen tarixa yi amul xàjj ak seen des fois ma gis ko yéene ji mi am ci Sëñ Muntaxa ak it nooflaay bi mi bëgg ci Sëñ Muntaxa day taxal jotaay yu bari sax du ko mën a nekk ci kër sëñ bi te loo xam nañ ko kon sëriñ bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal kat Seexul Xaddim yàlla na yàlla gën a leeral ay mbiram yàlla yàggal ko sàmm ko aar ko sum xol sedd na bu baax Senelec madame Van ñu ngi lay jaajëfale bu baax dina ñaanal yàlla na promotion yi gën a yokk yàlla boole la ci kilifa yi ak ñi nga àndal ñëpp sëriñ bi saweti yor kam ñu ngi koy siyaare bu baax ci taxawaayam moom it ndax it kilifa la ñoom ñëpp ay mag lan waaye nag it li leen tax a jóg xam nañ ko ñu ngi ñaan yàlla na yàlla gën a jàppale leen ci seen liggéey àggale leen fa ngeen ci bëgg a àgg ci barke Sëriñ Tuubaa sum xol sedd na lool wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu